mbaa yéen a nga ca gouvernement bu Sénégal demane daa gonte jàkkaarloo tasul xabaar yi ci teewaayu Amadou Ba premier ministre bu Sénégal Ismaïla Madior Fall jëwriñ gu ñu dénk wàllu justice yoon ci Sénégal Félix Antoine Diome ñu dénk biir réew mi karange gi maître Sidiki Kaba jëwriñ gu ñu dénk wàllu l'armée bi ak Abdou Karim Fofana ministre du commerce porte-parole du gouvernement wax ci tolluwaay réew mi ginnaaw fi ñu doon jaaba jonge ci Sénégal ci ndorteelu weeru juin gi ak atte Ousmane Sonko Adji Sarr ak mbiri ci tukkee lépp laa lay wax ni bés bi la journée état bu Sénégal kay opération déconstruction dëgg la samp démb ginnaaw image yu ñaaw yi nga xam ne gis nañ ko ci réewum Sénégal ak ci bitim réew tuuma yu ñuy lal ci police bi ak procès Ousmane Sonko daanaka lépp la ñu indi leeral démb ginnaaw seen jàkkaarloo taskatu xabaar yi Amadou Ba ci bés bi la journée gars yi doon manifester nag la ñu bëggoon dëgg nag mooy indi fitna gu rëy ci Sénégal tënk réew mi gàttan ko ba dara dootul dem dara dootul digg waaye itam bu nu mënoon daal daaneel état bu Sénégal daal daaneel ko jëwri gu ñu dénk wàllu justice yoon ci Sénégal Ismaïla Madior Fall di indi leeral dëgg lan moo tax ba tey Ousmane Sonko nekk këram te yóbbuñ ko daal ci kaso bi maître Sidiki Kaba di tontu waaye Yewwi ak gars yi nga xam ne seen bëgg-bëgg dëgg mooy yóbbu état bu Sénégal ci kanamu CPI moom jëwriñ gi ne loolu c'est peine perdue ndax du mujj fenn laa lay wax ni Félix Antoine Diome ñu dénk biir réew mi karange gi ci xew-xew yi amoon ci ndorteelu weeru juin bi nee na vidéo yi wasaaroo ci réew mi te ñu jutul police bu Sénégal lépp manipulation la nee na du dëgg de Abdou Karim Fofana ne donte nag réewum Sénégal koom-koom bi daal tënku gàttangu nërmelu teg ci ginnaaw fi ne yi doon caabaañoo nga ci réewum Sénégal waaye daal ba tey ji daal defagul effet dëgg ci njëgu dund gu ci Sénégal te nag nee na bu dee lii nag ma ngay wëndi dëgg ci Sénégal importation bi daal dina dooraat lii Amadou Ba ci le Quotidien déggoo ma de képp koo xam ne sa loxo takk na ci fitna gi jiboon ci Sénégal na la leer ni danañ la topp ba noppi yóbbu la ci kanam autoatekaay ci Sénégal te bu laajee ay daan dëgg ñu teg ko sa kaw Ismaïla Madior Fall ne bu dee Ousmane Sonko nag ba tey ma ngay des këram ci juge bi la ndax ba tey ji nag këyit bi tukkee ci attem bi noppeegul waaye tamit moom njiital Pastef jotagul daal notification bi lii waral ba tey mu des ci biir këram te demul ci kaso bi suur soo ne Amadou Ba mu toog ak ñeenti ministre wër ko ñuy wax ci xew-xew yi amoon ci ndorteelu weeru juin bi ci juróom ñaari waxtu la ñu gis démb ca primature le temps moo ne Amadou Ba kay taxawaayu général dëgg la taxawee ni ki démb ba noppi di indi tontu ci li amoon ci réew mi ci ndorteelu weeru juin gi Ismaïla Madior Fall ni li tax nag ba tey Ousmane Sonko nag des ci këram demul ci kaso bi du leen nag ndax liggéey bi nga xam ne gars yi war nañ ko def ci këyit bi koy firndeel daal noppeegul te ba tey ji tamit moom jiital Pastef jotagul notification ci daan ñu teg ci koom gars yi nag na leen léegi lu waral ñu fatt buntu kër Ousmane Sonko ba kenn mënta dem kenn mënta dikk moom jëwriñ gi ne fi nga ko teg lépp mooy ci ordre public ndax li ñuy bañ dëgg mooy pëccëxoo daal am fa ci gars yi yoroon ngànnaay ci manifestation bi moom Félix Antoine Diome nee na danañu ubbi nag enquête dëgg ngir daal coow li dax laas ne gouvernement bi koy offensif dëgg la ñu wane ni ki démb ginnaaw seen jàkkaarloo daal taskatu xabaar yi Ismaïla Madior Fall ne mësta am mukk acquittement de viol jëm ci jël passé Ousmane Sonko Amadou Ba ci laas ne bu leen nag jëluñ suñu matuwaay yëpp laa lay wax ni fi réew mi jëm daal baaxul ndax démocratie bu Sénégal nag daal nar a gàllankooru nërmeelu liberté yi tënku te loolu daal baaxul ci réew mi looloo tax mu ne matuwaay yëpp état bu Sénégal jël na ko ngir taxaw tem laa lay wax ni vox populi ne jëwriñ gu ñu dénk wàllu justice yoon ci Sénégal Ismaïla Madior Fall ma ngay leeral dëgg li tax Ousmane Sonko ba tey demul ci kaso bi ak ubbi yoon yu mën a jaar moom maire bu Ziguinchor ba li nga xam ne mooy coow li lépp jaru ci kawam daal mu xam dëgg na la ci doxale yëglekaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg jëwriñ gu ñu dénk wàllu biir réew mi kaaraange gi Félix Antoine Diome ay sar yu diis gan la jël teg ko ci kaw njiital Pastef lu jëm ci ñunum gànnaay yi nga xam ne maître Moussa Diop waxoon na ko ci émission daara ci ITV maître Sidiki Kaba mu ngi ci indi leeral ndaxte nee na loolu kon musta am mukk waaye nag ba tey ji daal waxul ne état bu Sénégal da ciy yóbbu maître Moussa Diop ci kanam autoatekaay daal am déet maanaam ci ko gàttal annoncé wul benn yoon ne plainte dina ci am yëglekaay bi ne moom maître Sidiki Kaba nag dal na ci kaw Juan Branco ba noppi jël seen bëgg-bëgg ngir yóbbu état bu Sénégal te CPI jël lépp taxañ sànni ci mbalit mi ndaxte maître Sidiki Kaba nee na gars yi seen bëgg-bëgg moom du antu mukk la lay wax Bougane Gueye dana ci fax sobri le mandat grand place l'évidence ak tribune yéen kaay ni gouvernement bu Sénégal li ñu wax lépp seen jàkkaarloo tasul xabaar yi démb dara du ci dëgg waaye déet waaye njiital gëm sa bopp ne sama baat ci kaw ndax gars yi li ñu wax démb dara aju ci ngooñ njiital gëm sa bopp daal yamu ca ndax nee na nag li gars yi wax démb yeeyul kenn la lay wax nii tribune yéen kaay ni état bu Sénégal kay donte nag ma nga doon indi leeral démb ci jàkkaarloo ma tasul xabaar yi ci li xewoon ci réew mi ci ndorteelu weeru mars bi waaye daal yeeyul kenn ndax démb wax nañu ba géex waaye daal Sénégal yi daal gëmuñu leen bés bi la journée Jibi Gueye Ndiaye di chef de protocole bu Ousmane Sonko njiital Pastef dañ ko aaye dugg na kër Ousmane Sonko kër Cité Keur Gorgui libération ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg waa Pastef nag nee na seen bëgg-bëgg dëgg mooy fatt gi nu fatt bu kër Ousmane Sonko ba kenn mënta dem kenn mënta dikk la ñu bëgg daal ñu dindi ko yëgle kaay bi nag gars yi nag seen bëgg-bëgg dëgg daal moo loolu mën a antu ci lu gaaw ndax ñu ngay waajal nag doxum ñaxtu dëgg jëm bunt kër Ousmane Sonko te ñoom waa Pastef lancé nañu benn pétition ci seen bëgg-bëgg dëgg moo ñu tasar parti njiitu réew mi Macky Sall libération ne fukk ak juróom-ñeenti jigéen yu bois sacré ñu tegoon loxo article 80 nag moo leen yoot waaye daal nga yëg nga ñàkk yëg ñoom ñëpp bàyyi nañ leen ñibbi seen kër ginnaaw contrôle judiciaire daal bi ñu leen fëgg les économies Bassirou Diomaye Faye na dugal naata beneen bataaxal ngir mën a am bàyyi bi ndékkandiku waxtu woo nag Hannibal Djim ak Seydou Nourou Ba altine gi nu dégg ma la ñuy taxaw ci kanamu chambre d'accusation tribune ne ginnaaw toj ak taal ak yàqate gi amoon ci daara ju kawe ji fii ci Ndakaaru mi ngi Maram Ndiaye président bu convention des jeunes reporters ma nga woon ci CESTI indi ne nag jàppandalam ci CESTI ju toll ci 500 000 francs mi ngi yaa ngi doxal de l'exclusif ne
grève bi nga xam ne syndicat bi ëmb impôt et domaine daal sumb nañu ko démb nar ko wéyal ni ki tey ji démb daal lajji ndax gars yi daal toppuñu leen direct news ne en tout cas directeur général bi di Abdoulaye Diagne nag ma ngay naqaru lool situation bi daal ndaxte nee na moom ginnaaw bu ñu ko tegee ci boppu kuréel gi jotul benn plateforme revendicative kon nag gars yi sooba ci grève bi daal jaaxal na ko les économies gars yi nag donte demoon nañ grève ni ki démb waaye yàqul dara ci liggéeyu impôt et domaine ndax démb lépp dox te li ñu am démb mësuñu ko am mukk laa lay wax nii ndax nag lu toll ci juróom fukki milliards ak juróom benn la ñu dajale ci benn bés yëgle kaay bi ne en tout cas directeur général bi nag nee na njàmbatu syndicaliste yi daanaka lépp faj nañ ko te li ñëw mooy dàq fuuf laa lay wax le regard ne syndicaliste yi kay seen bëgg-bëgg daal antewul ndax nag grève bi nu sumboon démb daal la ji dëgg ndax gars yi daal toppuñ leen libération ne grève bi nga xam ne SAID samp nañ ko ci réew mi waa staff nee nañu bu leen ci kenn tudd ndax daal bokkuñ ca ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb yëgle kaay bi ne Ama Baldé sëlu bu ndaw borom jaan gi mbooloo dëgg moo nekk ci gënaam waaye tamit daal ay xarfa xuufaam baax na rax ci dooli doomi gaynde la moom Ama Baldé sëlu bu ndaw gune Pikine gi yëgle kaay bi ne fukki at yi mu def ci lamb ji fukki at yëpp ndam la surtout Samba Xoyaan bi Eumeu Sène nag ginnaaw jàkkaarloom ak Balla Gaye 2 bi ñuy wax na dañ koo dàq bëtal ko moom gune Pikine di Eumeu Sène ne ba tey ji daal jotul benn décision boo xam ne mooy dëggal ne dàq nañu jàkkaarloom ak Balla Gaye 2 l'observateur yi musiba dëgg moo am ca Tambacounda ndax benn waaye moo jàpp ne jabar ji da koy nax ndax yemul ci moom rek waaye jël baaka jam ko ba muy fukk yoon ak benn mais da ngay seet loolu rek